la dale boppam si ko Cheikh Amadou Bassir Mbacké loolu la mbir mi demee man nga xam ne noonu rek la demee. loolu mooy li sëñ Mountakha wax ne wëllëre woowee nga xam ne mag ña muy Seydina Aliou da koo seqoon ak maamam ji di Seyxul Xadim radiyallahu anhu sëñ Bassirou daa ko gis njaarim fa lañ fasante woon wëllëre woowee njabootam gi di ko topp ñu demee ne sëñ Modou Lamine ba ci sëñ Abdou Jama mii di woy juram ba ci Alaaji Yaasin ba ci sëñ Yunusa ba ci sëñ Bassirou Seck mi mu tuddee sëñ Bassirou sëñ Touba nee na wëllëre woowee la wax ne waxtu ku ne mi ngi koy bàyyi xel donte ak jaxasoom ci biir kër gi ëpp tiitam waaye loolu bàyyi na ko xel moo waral tànk yii mu yebal doomu ju baax ji mu ñëw teew fi wëllëre woo wépp nee na jàpp na wëllëre wi jàpp na mbokk gi jàpp na taalibi bi di ñaan yàlla jàppal na ko ba ca kanam sëñ Touba bi nga xam ne mooy borom liggéey loolu mooy ni mu ko waxee rek maa ngi koy wax sëñ bi léegi naa ko sëñ Abdou Jama moomu ak Alaaji Yaasin ak sëñ Yunus ku ci ne maanaam joxoon nañ seen bopp sëñ Bassirou ña ko joxul seen bopp yi seqoon nañoo ak sëñ Bassirou lu yam ak jox bopp ndax joxoon nañ ko seen lépp di ko déglu ci lépp itam fuñ nekkit mu fekk leen fuñ dem te mën a fi ñu fekk ko kon wëllëre yi noonu la doxee woon li sëñ bi ñaan rek yàlla na demee noonu yàlla sàmm njaboot gi jubal leen barkeel leen te def nu taalibe sëñ Tuubaa yu mu gën a ak seenu taalibe sax barkeel sëñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa baax duusu kita bu laaxi lay xadaane waxtaanu taaru Mbàkke lay waxtaane duusu kita bu laaxi lay balaane wala nga xaalu sang Mbàkke lay waxtaane Sëriñ Muntaxa baax waxtaanu sang Mbàkke waxtaane sang Mbàkke Sëriñ Muntaxa baax waxtaanu sang Mbàkke waxtaanu sang Mbàkke lay waxtaane Sëriñ Muntaxa baax waxtaanu sang Mbàkke waxtaanu sang Mbàkke lay waxtaane Sëriñ Muntaxa baax waxtaanu sang Mbàkke waxtaanu sang Mbàkke lay waxtaane gasamini la xowa kanda jewat li bisa isna beto bi awal